أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñi ngi sant yàlla bu baax bi nu mayee nu toogaat jotaay bu am solo bii nga xam ne bi ngeen ko waxee baaxoo nañ bu ñu jigee ci ñaari liggéey yi nga xam ne moo gën a rëy te ëpp solo ci daayira bi ñu di ko toog te jubluwaay weesuwut nag defaraat suñuy laxasaay ak amaat geneen jóg gu bees ndax liggéey la boo xam ne mën naa ne ci xéewal yi ñu sëñ bi xéewal itam ëpp njariñ ci ñun ci la bokk moo tax nag ñi ngi sant bu baax bi ñu toogaatee jotaay bi di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat sëriñ bi bu baax di ñaan yàlla mu dolli ko womatal la ma ko bëggal te tànnal ko te gërëm loo ko ci moom ba faaw te yàlla saxal nu ci digalam yi bañ koo génn benn yoon yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaqa te dolli koo wéral dolli koo dimbale bu baax ba yéene yi mu am yépp ci toolu sëñ bi mu liggéey ko nam ko bëggee te lépp mu ànd ko taalibe yi ak jullit ñi maa ngi leen di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen dalal ci béréb bi nga xam ne daara la joo xam ne ñëpp ko bokk ni ngeen ko waxee kilifa gi du suñu kilifa ñun ñëpp ñu ngi ñaan yàlla mu gën koo dëgëral gën koo sàmm di am mbégte lool nag ci toogaat ak yéen jotaay bii ndax liggéey bii ngeen nekk dama seetlu rek fi jamono toll lool mu bari ay nit ñu bari ñoo xam ne rek waxuma sax jëf lu ci jëm mbaa wax lu ci jëm waaye seeni xel xalaatu ko te moo ne ña ngay sonn ca loo xam ne lam leen di teg ci coono joxu leen ko ci njariñ te liggéey bi tegu leen coono mu toll noonu te dencal leen njariñ lu ko ëpp foofu mu war ñu ne loolu nag buñ ci sante yàlla sëñ bi lañ ci teg ndax moo nu ko baaxee ñun ñëpp bu doon fi mu egg ci boromam egg fa ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu rek la taxaw bëgg nu fekk ko fa kon kenn du mën a dem waaye dafa baax lool ba ñun ñëpp mu jël si nu kenn ku ne ci noonu rek bu xoolee boppam xool li ko wër lépp dina gis ne bu nekkutoon ci sëñ bi dana doy waar ci moom lool te mën naa wax ne loolu lu tuuti la sax ci cant gi ñu ko war a sant waxtu wuñ demee ba ëllëg ñu teew ci kanamam gis ànd gi ñu àndoon ak moom li mu nu jariñ booba ci la ñuy gën a amuk cant ci la ñuy gën a am mbégte waaw dafa mel ni daal daf noo fekkoon ci rafle ak xiif bu metti lool ak ku mar ak ku tumuranke mel na nag daa dindi rafle gaag tumuranke gaag xiif ba lépp da koo dindi walbatiku nag defal nu loo xam ne ñu amoon loola sax la am ñu amoon koddaay yooyee amoon xéewal yooyee mësuñu ko am muy jubal nu njub googu lu ci waaye am ci nun tey jii boo ko sante yàlla rek jaarale ci sëñ jaarale cant gi ci sëñ bi ndax ci moom la ko yàlla jaarale ñu seetlu bu baax fi àddina toll nga xam ne nit ñi li ëpp ci ñoom lu baax ittiwoowuñ ko ñu ëpp ci ñoom sax dañoo réere lu baax xamuñu ko ñu ëpp ci ñoom seeni waxtu seeni alal seen doole lépp ñu ngi koy def ci loo xam ne du leen indi lu dul musiba ëllëg ñu ko sëriñ bi bind ci masaalik wax ne qultu laqad xaral lainu naasa ashtaxalu bima yajurul ba'sa ashtaxalu bi ilmi ma la yanfau fi lqabri walxashri wa ma la yadfau anhum adaba rabbihim yowma aljawa wanhakamu fi lgafalaati walhawa nee na nit ñi iblis nax na leen ba li ëpp ci ñoom seeni itte ma nga nekk ca la nga xam ne moo leen di indil musiba ëllëg seenu mu xëy ak seenu ngont lépp ci lu leen di indil musiba la am na ca ñoom sax ñoo xam ne seen itte yépp ña ngi koy def ci jiima xam loo xam ne bu ëllëgee bu ñu dekkee ci seen bàmmeel du leen amal njariñ bu ñu taxawee ci kanamu seen borom du leen amal njariñ
am ci ñoon ña ngay sonn ci mbir moo xam ne mënta dox seen digganteeg mbugalum seen borom bisub tiis ba ñu boole ci nag ñoom ñëpp mel ne dañoo nuur rek ci ak càggante ak bànneex bu dul dakk mel na ne loolu moo bind suñ jamono ji la gën a fese ndax jamono la jooju booy seet ñi yëngu ci lu baax li ci ëpp mooy ñi nga xam dañoo néew doole waaye ñi nga xam ne ñoo gën a jekk lu baax li sax ñoom yëguñu lu baax loolu ba mën koo jariñoo mu wër nu ne am na ñoo xam ne at yi ñu yor lañ am jot gi ñu am waaye lii ñu sëñ bi jaral ak lu baax lii mu ñu jaralu leen ko loolu nag di lu rëy lool loo xam ne ak luñ mën a defal ci àddina mënta tudd ak pay ci sëriñ bi waaye ak cant lañ koy jéem a tudde te sax cant gi moo nu baaxee li tax ñu mën koo am su ko defee nag kon jàpp naa ne jiima seet la ko neex rek ñu tënk ci suñ bopp loola mooy liy bëggal sëriñ bi moom te loolu nag weesu li ko taxoon di sonn rek nga xam ne dundam gépp noppaluwu ci bàyyiwuñ ko mu doxee ca nam bëggee waaye teewul fexe na ba lépp mu jox ko boroomam subhanahu wa taala jox ko sangam bu tedd ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba tey li ñu desee ci lu baax lépp bàyyi ko ci sunu fàggu bopp mi ngi bàyyi ko ci liggéeyu sëriñ bi mu barkeel ñu war a xam nag loolu ñu am mooy lan ndax loolu de jàpp naa ne ku ko xam te xam fi àdduna jëm ëllëg di nga ko téyewaat bu baax a baax a baax a baax a baax di nga ko fonkaat bu baax di nga ko jiital mu nekk sa itte ju njëkk ndax ku àddunaam yàqu rek àllaaxiraam yàqu na ku yàlla baaxal àddinaam na mën naa baaxal àllaaxiraam te defe naa dem ba ëllëg bis penc ngay amug réccu bu ko defee nit ñi naan la xanaa yow xamoo woon sëñ Tuubaa nga ne ah kay maam ma mokkoon benn réew de man day daanaa dem sax ca dëkkam ba te jariñu woo ci moom loolu réccu du ko weesu ndax di nga gis nit amee fa loo xam ne dina la wóor ne boo farlu woon kooka du la raw bu baax lool nag ndax nit ku baax ñëw na ci àddina ba tàyyi indi fi lu baax dund ko ñam ko dundal te suy dem yóbbaale ko waaye sëriñ bi lu baax lim amoon lépp muy lim daa xëcce nit ñi di leen yóbbu ci seen borom ak ngaare gi mu leen dugaloon ba iblis mënu leen a song loolu lépp da ko fee bàyyi muy alquranul karim ak xasidaam yi ñu war cee góorgóorlu nag war cee def suñu itte bu baax ndax ñu li tax may wax ñun mooy ñun ay ndaw lañ dañ cee toll yore suñ doole yore suñu xel yore jot gi te bu ci kanamee tuuti xel mi dana dem doole ji dem jotin duutu am suñu góorgóorlu ci fii ñu toll nag ba weesu ko danañ bëgg jamono jii dellusiwaat te du dellusi ci kanam tuuti di ngeen gis koo xam ne yéen ak moom yéen a maasay at te bu ngeen nekkee ay borom kër mu ñee leen ci di ngeen mel ngir fa ngeen jaar la bëggoon a jaar te mënatu faa jaar kon liggéey bi di ko sëñ Xaadim waxee liggéeyu sëñ Tuubaa la boo xam ne ñun ñoo ko jaayante ak moom ñoo xëy bis yàlla dugal ci suñuy xol ak suñuy xel bëgg ko na mu ko liggéeyal kenn ku ne pas-pas boobu nekk ci yow nu daje na nañ ko def mbooloo ngir ñun ñëpp nu mën di jëfandoo di mën a yëkkateendoo di mën a tegandoo te loolu it moo gënal sëriñ bi ñu maasa ci jël aw tur woo xam ne mi ngi bàyyikoo ci benn ci xasidaam yi tuddee ko muy nuuru daaray ni nga xam ne lu mën a defar sunu àdduna mi ngi ci lu mën a defar sunu àllaaxira mi ngi ci su ko defee nag nanu fàttaliku ne loolu jaayante gu rëy la képp koo xam ne rek sa tur mi ngi ci biir kaye bi da nga xam ne jaayante nga ak Sëriñ Tuubaa jaayante gu rëy jaayante googu nag mooy dama fas yéene ñëw ci yow sëriñ bi jox la sama bopp fas yéene ànd ci sa liggéey bi liggéeyal la ci te lépp lu liggéey bi laaj danaa ko def loolu mooy bindu gi kon war ngaa fexe ba lépp lu daayira bi tënk ci biir ba ne lii day mooy sunu doxin nga fexe ba loola nga bañ koo génne yow tënku ca tey lépp loo ca man def ko ca loo xam ne sax xëy na rëcc na la ci ngir ak tële it nga jéggulu ko
ndax da nga koo jaayante woon moo tax. danaa faral di wax ne nag daayira bi moom li taxoon ñu sos ko weesuwut liggéeyal sëñ bi nag ku koy liggéeyal da nga koy liggéeyal ca la mu doon liggéeyal sangam ba, ndax kenn ku ne la mu bëgg ci lañ koy liggéeyal. Sëriñ Tuubaa ak njub moo nekkoon itteem, te njub googu mi ngi ko doon sàkkoo ci xam-xam bu sell ak yar bu rafet ak nangoo liggéey yore jikko yu rafet. loolu moo nekkoon itteem, moo nekkoon ab liggéeyam. ñu ne tam war nañoo fexe ba ci biir daayira bi ñu jëmbat ci biir xol yi ak soppante, ba ñun ñëpp kenn ku ne foo nekkul bu fa sa morom nekkee nga jàpp ne ma nga fa, yow itam foo nekk bu fa sa morom nekkul nga mën ko faa nekkal. ci lu waroon a bàyyi ko ci moom nga def ko, lu ñu waroon a teg ci kawam it nga dox digganteem ak loola. mbooloom murit loolu la njëkk soxla, ak cofeel la njëkk soxla ci seen biir akuk jàppante. te loolu yomb na ci ñoom ndax ñoo bokk ku ñu bëgg, ñoo bokk ku ñu jëm, ñoo bokk ku ñuy liggéeyal. te kookay jaral na leen lu ne, kenn ku nekk ci ñoom jëmm jooja jaral na lu ne. kon loolu lu war a mën a gaaw a sotti la. cofeel googu nga xam ne moom la taalibe yi am ci sëñ Tuubaa jural leen ci seen biir ñoom ñu amaat geneen cofeel goo xam ne dañ koo bëggante ci seen biir, te kenn ku ne sëñ booboo tax nga bëgg sa morom. loolu war naa tax lépp lu ñuy def mu gaaw a jàppale. war naa tax it juyoo bu bari du am, war naa tax it xëccoo du am, jàppante du am, ndax kenn ci ñoom moomul li ñuy liggéey, te kenn ku ne ci ñoom lii sa yéene mooy li ñuy liggéey baax. loolu moo tax di nga gis mbooloo moo xam ne lim bu néew la ñuy doon, waaye cofeel googu la leen sëñ bi di wërsëgale ci seen biir, ba tax lu ñu yëkkati rek mu jàppale leen ca ba fuñ ko bëgg a yóbbu ñu yóbbu ko fa. nga gis mbooloo mu baree bari te duñ mën loola ndax cofeel googee moo amut. bu cofeel googu am na ba noppi nag nañu am kenn ku ne yéene ju sell ci fas yéene nag liggéey sëriñ bi ci mbooloo mi. loolu nag mooy kenn ku ne day jàpp ne mooy daayira bi, nga xam ne doo xaar mbooloo mi yow buñ tëralee dara rek da ngay jàpp ne yaa war a njëkk a def, te lépp lu ñu wax ne lii day mën naa yàq doxinu mbooloo mi yow loola yaa koy njëkk a moytu bala nga ko tere kenn. loolu pas-pas boobu su nekkee ci ñëpp rek suñ xasee sóobu ci liggéey bi day gaaw, te fañ ko bëgg a yóbbu dañ ko fay daal di yóbbu ci tawfeexe suñu borom ak baaxu sëñ bi. su ko defee war na noo fexe ba ñi ciy nekk ni ma ko daan waxee rek di jàng ba mën a jàng alxuraanul karim, di jàng ba mën a jàng xasidaay sëriñ bi, waaye di jàng ba mën a jàng seen diine. loolu mënut a ñàkk rawatina ci soxna yi ak tuut tànk yi, ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy defar te bëgg bu ëllëgee mu mën a wéy, fexeel ba jigéen ñi bu leen ca fàtte, bul ca fàtte it ndaw ña, ndax jigéen ñooñu ñooy nekk ay yaay ci biir kër gi ëllëg, te am na noonu buñ ko melee rek ku ñëw ñu mën laa defar. tuut tànk yooyu it bu ëllëgee ñooy nekk ay ndaw, ñoom la ñuy soxla, bu ëllëgee ñooy nekk it ay borom kër. kon liggéey bi foofu lay tàmbalee, fexe ba ñooñu xam-xam nekk ci ñoom, ndax kat ab murid bu xasee am pas-pas lu ne mën na koo amal, waaye nag pas-pas bu àndut ak xam-xam mën naa gëlëmal ab murid. bu fekkee ne pas-pas bi lu mu rëy rek am na lu ko wër lu ñuy wax xam-xam, mooy tax ba xam-xam boobu nag mooy leeral pas-pas bi fi mu war a aw ba mën a jégg ca la bëgg. ndax pas-pas bi moom bi xasee ñëw rek mooy bu ñu waxoon jëmm ji ne ko li nga bëgg nanga ma koy maye, ak lu mu rëy rek jaral na ko. léegi nag kon faaw mu am joxañ bu koy wan ne li nga bëgg nag fee la ne, ci nii nga koy wutee ak nii. loolu mooy njariñul xam-xam bi. su ko defee bu xam-xam bi dikkee nag jëf ji soog a ñëw. kenn ku ne ci nun boo xamee li sëñ bi bëgg te mu nekk sa yéene, jëfe ko nag moo cay topp. jëf jooju nag waroo cee xaar kenn, dangaa war a yow la ci sa wàll waxtu nekk nga di ko def na mu waree, te di ko def ngir jëmmi sëñ bi. la nga xam ne danga koo séq ak mbooloo bi nga di ko doxal, li nga séq nag muy sa wàll ci liggéey bi nga di ko doxal, ndax ñaari wàll yooyu yëpp benn waru cee booy. su ko defee liggéey boobu am na ci lool jëf la, muy alal joo xam dañ koy génne, am na ci lool liggéey la ci tool wala yu demee noonu, am ci lool bis la ñuy am wala daayira la ñuy am ñu war koo teewee war caa jëf. loolu lépp jëf a koy def. jëf yooyu yëpp nag danga ko war a warmaal te sàmmonteeg moom, ndax kat
yàlla moom ku ko dëgmal mënoo gestu leneen nag rawatina bu la yàlla booleeg sëñ bi sëñ Tuubaa ku ànd ak moom waroo gestu dara ndax lépp loo waral doon sa yitte ba nga koy gestu mi ngi ci sëñ bi boo toppee ci moom da nga ci jot loolu moo war a nekk yitte ji ba nga xam ne bis bi ñuy wax daayira bi da lay jaral bàyyi sa soxla yépp ñëw fekke ko buñ laajee dafay mel ne li ñuy laaj yow lañ koy laajal ndax da lay wóor ne loo ci dugalit lam lay may ëllëg sa koppar yooyu boo ko téyewoon mun la ko may ci àddina nga nangu ko caa def ngir yàlla ak jëmmi sëñ bi wëlbati ko it jikko yi nga xam ne moom la daayira ba di woo nit ñi ngir yar leen ci ndax daayira yi dafa war a doon béréb boo xam ne dañ fay yar nit ña dañ fay yar ndax kenn ku ne mën ngaa gis sa moroom xool ci moom dara roy ko waaye it waxtaane yañ fay def ak doxiin yañ fay amal ak tegtal yañ koy jaarale yooyu yëpp jubluwaay bi mooy nit ki mën a yore comportement murit mën a yore jikko yi ab taalibe nga xam ne bu génnoon daayira bi tey ba dem ci leneen it ku jëflanteeg moom daal di gis ci moom jikko joojee loolu wax naa ne mooy yitte ju ëpp solo ndax Sëriñ Tuubaa wax naa ko nga indil ko milliard te mënoo koo convaincre kenn nit ba mu jariñu ci sëñ bi nga convaincre ko kenn nit te joxoo ko dara moo ko gënal ndax moom li nekkoon itam mooy jaam ñi xam seen boroom mën a yëngu ci moom ba bu ëllëgee ñu mën a jariñu loolu rek moo nekkoon itam bu fekkee ne nag doxale nañ liggéey bi noonu ma ko waxee te lépp yàlla yi kese lal ko ak liggéeyal sëñ bi danañ ci am ay jiw yoo xam ne bu ëllëgee dina yaatu lool tey danañ gis njariñ la lool alhamdulilahi sant sëñ bi bu baax nag ndax liggéey bi moom bi mu tàmbalee ak léegi dafay mel ne amagut at yu mu war a mën a doxee jéego yi mu dox su fekkee ne dox na jéego yu toll nii rek damaa jàpp ne pas-pas yu rëy ñoo ko yëkkati ndax pas-pas moom ab doxam dafa gaaw lool yëmut ak doxum jëf sax keroog bi nga xamee siyaara ji dañu Cheikh Ahmadul Muntaxa ba ñibbisi ñu jébbal ma leetar bi ma xool lim ba ca nekk te xam liggéey bi fi mu tàmbulee ak fi mu jaar xam jëmm yu bari yoo xam ne ni ko suñ Xaadim waxee daanañ ci nekk te léegi sax xëy na jot mayetu leen ko te teewul liggéey bi doxin wu gaaw woowu ci la xam ne pas-pas yaa ko yóbbu foofu pas-pas yaa ko yóbbu foofu loolu nag dañ fexe ba téye ko bu dëgër waaw ndax ñun kat bu weesoo jaamu yàlla gi loolu rek moo war a nekk suñu yitte mooy fexe ba daal doon nituk Sëriñ Tuubaa doon nituk Sëriñ Tuubaa nag mooy doon ab jullit doon nituk yàlla dëgg nga xam ne looy laal ci àdduna rek danga caa gis yàlla wala nga gis ci gërëmul sëñ bi moo tax nga cay nam bi waaye lu yàlla nekkut sëñ bi nekku ca doo ci jeexal sa waxtu doo ci def sa dara loolu dañ ko gën a defaat suñu itte bu baax a baax jéego yi ngeen ci dox nii li muy rëy na leen wóor ne bu ñu defee farlu mën nañoo jox fukkam mbaa téeméeram ci kanam tuuti du yàgg ndax kenn ku ne ci yéen jëf ji muy jëf ci liggéeyu sëñ bi ak melo wi mu ciy wane da koy yokk moom da koy yokk ci biir di ko yokk ci biti te ay taalibe du seen pas-pas gën a sell rek seenu dox gën a gaaw te it yàlla gën a fab jumtukaay yi ñuy liggéey ci àdduna di leen ko jox muy gën a jàppale ci ñoom waaw ndax du yàgg tuuti dana ci bari ci yéen ñoo xam ne danañ nekk ci yeneen itte yoo xam ne danañ ci ami xéewal yu rëy ba mu yéem leen te du leen tax a fàtte liggéey bi loolu la njariñ liggéey bi loolu lay jariñ su boobaa nag kon day jëf ji day yokkuwaat bu boobaa jëf ji day yokkuwaat waaye loolu nag day fekk ñun ñëpp rek ñu am pas-pasum ne liggéey bi noonu buñ ci defee li ñu war a def rek li ci des Sëñ Tuubaa danañu ci dimbale waaw loolu mooy mbir bi ndax moom kenn ku ne rek li Sëñ Muntaxaa di wax fi nga ko toll rek foofa la lay toll waaw li la sëñ bi jaral yow itam na la wóor ne jaral nga sëñ bi lu ëpp loolu waaw waxtu woo xam ne sa pas-pas may na la ci moom nga yegg ci yenn yegguwaay yi na la wóor ne moom it am na doole jum la xëcc ba yóbbu la foofee soo amul doole ji it moom ëpp na doole jum la xëcc ba yóbbu la fa waaw dañ ci gën a sax te gën koo saxal di soññeewaat it ci ni ma ko waxee woon rek daayira bi dafa am garantie bu ko téye muy daara ji nga xam ne mi ngi ci béréb bi daara ji garantie bu rëy la ci biir daayira bi man sax jàpp naa ne li ci feeñ lu baree bare rek mi ngi bàyyi koo ci liggéey boobu ndax bu ngeen seetloo jërub sëñ Xaadim bi ñëw fi def fi daara ji ba léegi
maanaam ni mu feeñee ci membre yi nekk ci biir daayira bi sax ëpp na ni mu feeñee it ci barke boobu ni mu walangaane ci biir liggéey bi it ëpp na waaw yemul sax ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci daayira bi dana ci koñ bi waaye ñi nga xam ne ñi ngi ci koñ bi tax xëy na du bokkuñ ci sax walangaan na ba egsi ci ñoom loolu nag liñ ciy xamee mooy Sëñ Tuubaa dafa ànd ak alxuraan ànd goo xam ne saa yoo xamee ne yow yaa ngi koy liggéeyal te ñun la jumtukaay boo yor nga ne maa ngi ak alxuraan de da nga xam ne la ngay liggéey mën naa sotti te gaaw ndax loolu day dimbal lu rëy rëy moo tax nag nañ ko ci gën a fonk bu baax place bi alxuraan am ci liggéey bi dañ ko gën a jox fexe ba it nii ñuy tàggate suñ bopp ni ma ko waxee woon ci daaj yeeg ci xaside yi ak fexe ba muy gën a yaatu nga xam ne léeg-léeg ñu génne xaside boo xam ne xamuñu ko woon bind ko yaatal ko léeg-léeg ñu découvrir yeneen daaj yu bees indi ko wala ceeg jumtukaayu xaral yi nga am léegi nga xam ne dimbal la ci ñun ñi bëgg a yaatal lu baax suñ ko dee def rek sëriñ bi di ñu gën a dolli am xel muy gën a yaatal liggéey boobu nañ ci gën a def positif bu baax a baax kenn ku ne daal wet gi nga féete jàppal ne fii laa féete daayira bi maay loxob daayira bi wala maay ab tànkam wala maay ab noppam wala maay ab bëtam wala maay gémmiñam su ko defee la jëmm ja soxla muy daayira bi nga di ko defal ci sa taxawaay boobee waaw buñ ko defee macha allah dana ci am xol yu sedd lool ndax dëgg la maam yi nekkoon fii coono yi daan daj ci liggéeyal sëñ bi ak pas-pas biñ ci nekk woon ci wéetaay boobee ak jafek jamono defe naa ne ñun am nañ jàppati goo xam ne weesu na loolu kon nag war nañoo mën a am jomi seen laxasaay yooyee ñu jël ko booleeg suñ laxasaay yi sëñ bi jox muy ñaari laxasaay ñu laxasaayoo ko fas yéene doon taalibe Sëriñ Tuubaa rek te bañ a jiima doon lenn lu loolu waaw ndax kat wàcc ci bàmmeel yóbbaale lu ne baax na waaye boo fa wàccee te mu wóor ne ab taalibe nga moo dàq lépp waaw moo dàq lépp wilaaya sax li muy rëy rëy nekkub taalibe tam dëggu moo ko sut nanu jéem a nekk taalibe rek loolu nag mooy kenn ku ne ci noonu rek day bàyyi sëñ bi ci am xelam bàyyi ko ci am xolam ba nga xam ne lu ne bu ca dëgmalee rek moom la cay bàyyi xel mbégteem la cay dàkk te lépp loo xam ne yëngu na te mu doon loo xam ne du mbégum sëriñ bi da koy daal di wan ginnaaw daal di koy weesu loolu dañ ci gën a def suñu pësteef bu baax a baax waaw tànk yi doxal daayira bi yooyu la de alxuraan ji ak xaside yi ak pas-pas bi ñuy amee ak yéene ju sell ji waaw ak it nag fas yéene dali fu sore loolu mooy liy mën a womat daayira bi ba yóbbu ko fi nga xam ne fa lañ bëgg a yegg ñun bu ko defee nag loolu day laaj kenn ku nekk ci nun rek at mee ñu weesu pas-pas ba nga amee woon lu ko ëpp fuuf na ci yokkuwaat ci at bi ñu dëgmal waaw ñun ñëpp ñu dogu ci ne lee ñu liggéeyoon daal wax dëgg tuuti na doona war a liggéeyaat lu ko ëpp li feeñ ci jikko yi war naa gën a feeñ li ñu liggéey ci xidmaam doole war naa ëpp li ñu def ci sunu alal jël def ko ci sëñ bi war naa ëpp su ko defee it ma garanteel leen ni sëñ bi dana leen yokk yéen itam ci wet yooyu yëpp ba ngeen am ci tawfeex maa ngi ñaanal it waajur yi bu baax ndax ñoom itam jàpp nañ nag ci liggéey bi boyal jaboot gi ba noppi wóolu leen ci di leen ci bàyyi xam nga borom kër bu toog ba waxtu yi njabootam nekk ci lu mel nii te amu ca dara lu koy jaaxal loolu ak cant la yal na yàlla seral seen xol weexal seen bët ci njaboot gi yàlla defal ñu ak sàmm aku aaru waaw te dugal ñu rek ci biir sëñ bi ñu bañ koo génn ba nga xam ne lu sëñ bi jëm rek ci loolu la ñuy jëm lu sëñ bi jëmut nag ñu bañ a jëm ca loolee waaw di ñaanal man Cheikh Anta bi nga xam ne moom itam taxawaay bu am solo la am ci liggéey bi ni ko sëñ Xaadim waxee léegi ndax xëy na man jot gi ma war a am dëgg-dëgg ba joñanteeg liggéey bi mënu ma ko am waaye moom wax dëgg yàlla waxtu nekk mu ngi ciy jox jéego yoo xam ne buñ ci toogee ba waxtaan rek sama xel gën a dal alhamdulilah sëñ Abdou Dia ak sëñ Ousseynou bi ak sëñ Xaadim yéen itam ñu sant leen bu baax ci taxawaay bi waaw ndax niñ ko waxee rek liggéey bi moom bu doxee dafa fekk ne yéen ñi ñet ci kanam yéen a am muñu mën a dékkuli ci ginnaaw ba noppi ak jéego yi mën a dox ci kanam ba ñëpp mën cee topp yal na yàlla gën leen a sàmm te gën leen cee dëgëral bu baax nanu gën a takkaat daal laxasaay gi xam ne daal fa ñu jëm nit yóbbu na fa lu baax ba tàyyi dem xeeb ko waaw te fii ñu nekkit ku xëy rek li nga fi am da nga koy ñàkk waaye du dolli ko mukk
waaw ku nekk ci loo xam ne nag saa yoo xëyee day jeex te nga jëm ci loo xam ne moom boo ca xasee egg bu dara sottiwul dootu sotti da ngay fexe ba balaa li nga yor di jeex lépp sotti waaw loolu nag mooy ji ma xentu sëñ bi rek te topp ci tànk yi nga xam ne ci la ñu awloo te lépp rek ñu jiitale ko ak sellal waaw bu ko defee ñaar yi nga xam ne moo gën a jaaxal nit ñi loolu bu mu leen jaaxal muy wërsëg ak fan yooyu ci loxoy yàlla la nekk loolu ab taalibe buy liggéey du ko xalaat taalibe buy liggéey du xalaat ndax dinaa fekke nàngam wala ndax dinaa am nàngam moom na sukkandiku ci pas-pasam rek am yéene yi liggéeyal yàlla nàngam su ko defee lay tax mu fekk ko baaxul sëñ bee ko ciy dimbale lay tax mu am ko it baaxul sëñ bee ko ciy dimbale waaw yàlla na ñu taxawul boppam sàmmal ñu boppam waaw yàlla mu nu bàyyee suñ bopp waaw yàlla na jàpp ci suñuy joggare ñun ñëpp rek kenn ku ne mu lay womat te di la jëmee ca la nga xam ne nag moom la tànnal boppam moom sëñ bi tànnal ko njabootam waaw liggéey bi rafet na lool suñu xol seet na ci bu baax a baax a baax xam ngeen ne suñu dëkk bii bu ñu mën a toog ba mel na njàng mi di fi am ñu di ko dégg guddi loolu war nañ ko sant sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax waaw ndax yeneen jëm mënoon nañ fee ñëw yoo xam ne du jaar ci ñun ñii ñëpp te loolu bari fi lool te gëm naa ne maam yi yàgg nañ koo mébét bàyyi yàgg koo mébét waaye nag yàlla def gi mu def suñu génération bii loolu jaar ci loolu boobu jàpp naa ne jukkal li ci war a jox sëñ Tuubaa amuñu ko ci àddina waaw lu dul rek farlu ak nekk ci yoon wa rek waaw ñu ngi ñaan sëñ bi nag mu gën a tënk ci boppam rek ñu bañ koo génn xéwal yi daal na gën a yokk bu baax yàlla sàmm ñu defal ñu tawféex te suñu bëgg daal lépp yàlla dellu ci biir sëñ bi rek waaw te lépp rek ñu ànd cee kàttan ci biir ak biti soxna yi jërë ngeen jëf waaw gën leen a laxasaayo rek ndax yéen itam am ngeen solo ci liggéey bi lool jàmbaar ngeen ci lool waaw te ku ne xam na ne bu saytaane jógee rek moom yéen la njëkk a xool kon nag yéen itam bu ngeen ñagee dig seen digganteeg moom rek lépp liggéey bi day ñaw waaw def leen ci Pastef fu ñu wootee rek wuyu leen bu ñu liggéey leen bu ñu laajee lu ngeen am joxe leen ko te fu ngeen nekk it xam leen ne ñu ngi leen di xoole daayira bi waaw am na ñoo xam ne bu dañuy jógee fii sax sëy feneen nit da lay woo léeg-léeg di la laaj ñii de moom fu ñu yaroo nangam te loolu lépp liggéeyu daayira bi la moo tax buñ ci saxee rek mën nañ ci amee lu ne waaw yàlla na yàlla barkeel lépp ñu yàgg fee daje yàlla nangu seen siyaar bii nangu àddiyee ji te yéene ji ngeen am ci liggéeyal sëñ biir yàlla defal leen ci kàttan ba ngeen def ci lu kawe njort waaw di leen fàttali ne màggalu Busra gi mi ngi ñëw àllarba bii ñëw bu del see la dañ ko daan defe rek ku nekk fa nga daan féete rek nga féete ca loola te am ci yéene liggéeyal sëñ bi te lépp rek ñu sellal ko waaw bu dimanche war nañ fee dajee satal bërëb bi di ko sëñ bi santaane te bu altine jaa ñu daal tàmbali jàngu alxuraan bi ak xaside yi jëmee ca bis ba buñ ca yeggee lay digal la rek ñu defe ko nañ ñu ko digalee te ci yaakaar nag ngërëmal sëñ bi yàlla nañ ko yàgg fekkee yàgg koo ànd te ma ànd ak xéwal yu bari di sàkku ñu ngeen siyaareel ñu kilifa yi bu baax a baax a baax a baax te ndokkeel ñu leen ñaanit ñi nga xam ne ñoom ñooy fondement liggéey bi te yàlla dogal ñu jiitu ñoom ñëpp yàlla na yàlla yërëm leen yàlla jéggal leen yàlla tàbbal leen ci àjjana yi gën a kawe yàlla na leen yàlla may mbégte ci sunu jëf yi te mbégte yooyu yëpp di leen fekk foofee waaw yàlla saxal ci jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah